xale bu góor bi nee na moom dafa nekk ak jabaram nee na bi mu nekkee ak jabaram nag parfois ñoom ñaar bu ñu nekkee jabar ji ne ko damaa soxla sama yaay xaaral ma woo ko téléphone mais nee na daal ñu dem ba seetlu ne yaayu jabar ji suñ koy woo dañ koy woo ba sonn daal mère bi du décroché nee na ñu dëkkee noonu ba ay jamono nee na ba jabar ji sax jékki naan man daal sama yaay jaaxal na ma sama yaay daal kenn mënu koo jot moom daal boo koy woo du décroché mukk téléphone am day sonné sama yaay daal ku nakaree jot la nee na nag tout le temps ñu jàmbat ko ndax à chaque fois dañ koy bëgg a woo soxla ko mais daal yaayu jabaram ji mënul fexe ba décroché téléphone bi nee na nag moom affaire bi jaaxal ko ba egg ci lool ndax nag nit ki mënuñu laa woo presque chaque jour di la woo doo gis appel te doo am benn temps boo xam ne bu ñu la woowee doo décroché en même temps aussi boo gisee appel yi tamit doo bu fekkee ne gisoo ko su après boo ñëwee doo rappeler nit ki nee na vraiment loolu daal di koy jaaxal moom mi nga xam ne ndaw si goroom la moo jur jabaram ñeneen ñu dëkkee noonu doom ji jàmbat ba jàmbatatu ko ndax nag à chaque fois rek bu koy woo du fexe ba jot ko nee na am bis mook jabar ji ñu daal di jël décision pour dem yendu ji kër yaayu jabar ji comme nag yaayu jabar ji moom kenn mënu koo woo ba daal di koy jot nee na bi ñu jëlee jour décision pour dem yendu ji fa nee na moom waa ji fekkoon na mu abonné beneen piisu Tigo nee na bi mu abonné piisu Tigo bi nee na mu bàyyi ba yendu bi neex fu ñu toogee ci yendu bi nee na mu daal di toog ci néeg boo xam ne rideau bi dafa yaraax te day jàkkaarloog mère bi nee na bi mu jàkkaarloo ak mère bi nee na nag mu daal di jël piisu Tigo boobu nga xam ne abonné na ko nee na mu ci woo mère bi nee na nag ba mu koy woo mu gis mère bi daal di yëkkati téléphone bi daal di xool mais décroché wul nee na mu insisté di woo mère bi di xool appel bi mais décroché wul mais nee na nag mère bi moom doo dégg mukk sonoreem téléphone am bi lenn la ko def mode ne pas déranger la def téléphone bi nee na ma insisté jàkkaarloog mère bi di ko xool mais à chaque fois su ma ko woowee rek damay gis mu sëgg xool appel bi ba yàlla neex ko mu daal di teg téléphone bi mais du décroché nee na nag ci laa ne man de mère bi ay mbiram jaaxal na ma mère bi louche na de c'est vrai sama numéro bi moom xamu ko mais nag sama numéro bee nga xam ne xam na ko maag sama jabar buñ ko ci woo mère bi du nangoo jël nee na nag affaire bi jaaxal ma ba egg ci lool nee na ma bàyyi mu sedd mais waxuma ko sama jabar nee na ñu yendu fa ba nga xam ne yendu boobu daal dinay jeex nee na ma daal di ñibbi maag soxna si ñu ñibbi suñu kër nee na bi ñu ñibbee nag ba nga xam ne ñibbi nañu nee na ci la ma mère bi di doog a woo daal di may rappeler nee na bu dee sama numéro bi mu xam la nag moom duñu rappeler mukk mais numéro Tigo bi ma ko ci woowee fekk ñun ñu nga ca kër ga yendu nanguwul a jël mais nag bi ñu ñibbee man ak sama soxna nee na mère bi nag après ci la ma rappeler ci numéro Tigo bi daal di may laaj yow la kan nee na ba ma waxee yow la kan nee na ma daal di ne ko man damaa juum ci numéro bi sànq bi ma ciy woote nee na nag mère bi daal ne ma d'accord comme da nga cee juum amul problème nee na ma daal di gérer bàyyi mu sedd nee na ma bàyyi ba ca ëllëg sa nee na ma daal di jënd crédit daal di koy envoyé mère bi ci numéro téléphone am nee na bi ma ko envoyé nee na mère bi daal di may woo téléphone daal ne ma yow da ngaa juum daal di may envoyé crédit nee na ma ni ko maa ngi jéggalu de baal ma xam naa bi may jënd crédit damaa jaawle chiffre yi nee na ma daal ne ko mais nag garaawul jëlal crédit bi may naa la ko nee na mère bi ne ma merci beaucoup nee na ma daal di bàyyi mu sedd nee na ma toogaat ba mu amaat ay fan nee na ma defaat la même chose jëndaat crédit envoyé waat ko mère bi encore nee na bi ma ko envoyé nee na cette fois-ci nag commencé naa xàmme numéro bi mu woo ma téléphone ne ma yow de envoyé waat nga ma crédit nee na ma ne ko man de sama problème mooy numéro bi dama koy doog a abonné moo tax xàmmewu ma ko parfois dama ciy juum yu am solo mais nag ba tey garaawul jëlal crédit bi may naa la ko li ma xàmmewul numéro bi moo tax ma ciy juum mais ba tey encore amul problème comme xes naa ba juumaat jëlal crédit bi ma daal di la koy may nee na mère bi ne ko yow mi de ku baax nga waaye nag merci beaucoup nee na nag depuis lors deuxième fois bi ma ko envoyé crédit bi te ma ne ko jëlaatal garaawul nee na depuis lors nag man ak mère bi ñu commencé di déggante téléphone nee na ñuy déggante di déggante ba mu am ay 3 mois mais ba tey mère bi xamul ne man la goroom man lay waxal nee na nag bi ñuy déggante ba mu am ay 3 mois ñu dem ba miinante par téléphone nee na mère bi nag commencé di ma wax affaire saay-saay ma ne ko ca cëy yàlla nee na di ma wax affaire saay-saay doyatu ko nee na parfois may dégganteeg mère bi téléphone mère bi di tàpp fer yi ba ma koy dégg ci téléphone bi di ma tàppal fer yi nee na sax yemu ci parfois mère bi ne ma maa ngi nii di tàpp sama Aana Njaay bi déglul ma ne ko ca cëy mbokku internet yi njaayeen yéen bañu leen Aana Njaay bañu leen Ablaye Njaay ba pare di bañ cukkum Njaay njaayeen yi nag yéen parfois ngeen may provoqué de nee na mère bi di tàpp Aana Njaay bi mu koy dégg ci li nga xam ne moo di téléphone am en même temps di tàpp fer yi mu di ko dégg nee na ba pare nag di ko wax waxi caga yoo xam ne moom ci wàllu boppam moom dafa waaru nee na li ko waar mooy mère bi nan la mënee di wax ak nit koo xam ne xamoo kan la ba pare nga wëlbatiku di wax ak moom ay waxi saay-saay te xamoo kan la nee na aussi li ko ci jaaxalaat mooy mère bi xamul ne sax ki muy waxal ndax ci këram gi la dëkk wala déet nee na nag affaire bi jaaxal ko vraiment musul xalaat ne nit di nga dégganteeg nit ci téléphone par accident mu ne la damaa juum rek nga daal di gëm juum boobu nga commencé di wax ak moom waxi saay-saay te yow xamoo ki ngay waxal ban
xeetu nit la nee na loolu moom vraiment jaaxaloon na ko bi maire bi commencé di wax ak moom waxi caga ak wax yu garaaw ak garaaw nga ne ba pare nag di ko tàppal fer yeeg Ana Njaay bi parfois mu di ko dégg ma ne ko ca cey yàlla baax na parfois xale yu góor yi dañ koy def dañuy tay lu juum sa numéro naan la damaa juum parfois sax ñu ne la damaa juum dafa am ku ma doon envoyé xaalis ma juum ma doon essayé ndax numéro bi la ay dóori kese la mbokku internet di billaahi jigéen ñi soyez vigilant gars yi dañuy def lu de numéro bu ñu woo xam nañ ko moom numéro bi nee na nag li ma ci jaaxal ba jaaxal ma nag mooy maire bi di wax ak man waxi caga sans mu xam ban façon nit lay waxal nee na nag am bis bi ma sonnee ci loolu man ak moom ñuy déggante nee na am bis ma ne ko damaa bëgg man ak yow ñu daal di gisee nee na bi mu waxee loolu maire bi nee na maire bi ne ko d'accord amul problème mais nag fan yi dafa am xew bu may waaj a dem léegi su fekkee ne maa ngi dem xew boobu dinaa la ko wax su ma la ko waxee bu ko defee après ñu daal di gisante bala maa dem ci xew bi nee na ñoom ñaar ñu joxante rendez-vous bi daal di koy fixé nee na ñu dëkkee di déggante ba jouru xew bi nee na maire bi daal di koy woo ni ko tey laay dem xew bi nee na mu ne d'accord toog di xaar maire bi nee na ay 3 heures ci bëccëg maire bi daal di koy woo ne ko maa ngi nii di départ pour ñëw jaar ci yow ba pare doog a dem ci xew bi nee na nag ci la waxee maire bi soo jëlee taxi danga may jox taximaan bi ma tettal ko fi mu lay wàcce nee na maire bi daal di d'accord nee na maire bi jël taxi jox ko taximaan bi nee na mu daal di tettal taximaan bi jàddal fii pharmacie sangam nangam nee na ba taximaan bi daal di egsi fi nga xam ne foofu la daal di wax maire bi foofu la wax taximaan bi nee na nag bi nga xamee ne taximaan bi nee na ko léegi ma egsi te wax na taximaan bi bu egsee ci koñ boobu fi muy taxaw nee na damaa làkkatu nee na lu waral ma làkkatu ndax dama doon bañ sama goro bi bu ma séenee ma taxaw mu gis ma rek bu naroon a wàcc sax bàyyi ko ndax xelam du xalaat ne man la doon waxal nee na ma daal di làkkatu rek daal ne taximaan bi wàcce ko foofu nee na taximaan bi daal di koy wàcce nee na ba ma am la certitude que ne taximaan bi wàcce na ko ba taal na taxeem ba dem yoonam nee na ci laa génnee ci fi ma làkkatu daal di jàkkaarloo ak maire bi nee na nag bi ma jàkkaarloo ak maire bi rek maire bi gis ma rek daal di tiit ndeysaan nee na ba mu tiitee daan ne ma yow la nee na ma ne ko waa man la kay nee na mu ne ma yow laa doon waxal téléphone nee na ma ne ko man nga doon waxal téléphone nee na ci noonu nag ma daal di jëlaat numéro Tigo bi ñu doon déggante ma nag moom ma daal di koy woo nee na bi ma ko woowee nee na maire bi daal di xool appel bi ne ma yow la kay nee na maire bi commencé tiit ndeysaan commencé patiner nee na ma ne ko non bul patiner kaay ñu egsi bu ko defee man ak yow ñu waxtaan ndax nag damaa bëgg waxtaan ak yow nee na ñu egsi mu daal di entrer maire bi ci néeg bi nga xam ne moom maire bi fa la programme woon gisanteeg moom nee na bi ñu egsee ba toog nee na mu daal ne maire bi yow lan mooy sa problème ba ku lay woo téléphone doo décroché dañ lay woo mën ak diw mooy doomu maire bi nga xam ne mooy jabaram dañ lay woo ba sonn mais doo décroché doo def dara lan moo waral loolu en même temps aussi sa téléphone du sonné sa téléphone moom du sonné ndax man woo naa la mais saa yu ma la woowee rek yow di nga xool appel bi mais sa téléphone du sonné mu ko lan moo waral loolu nee na mu wax loolu rek maire bi commencé di jooy ndeysaan nee na maire bi di jooy mu ne ko lan ngay jooy wax ma rek lan moo xew nee na maire bi ne ko non non boo gisee sama téléphone du sonné patati patata fii la xari jaar nee na mu ne maire bi ba léegi waxagoo ma lu ma mën a dégg lan moo tax sa téléphone du sonné en même temps doo décrocher appel nee na nag comme maire bi nanguwu koo tontu ci la posé maire bi question daal di koy laaj ni ko ndax dangaa am copain nee na maire bi nag commencé di gën di jooy nee na nag mu daal di comprendre ne maire bi dafa am copain nee na nag wax dëgg fa yàlla bu dee dëgg rek moo neex yàlla maire bi dafa jekk ba egg ci lool jekk ba nga xam ne wax dëgg fa yàlla am na commencement waaye amul fin nee na moom bien avant moom waa ji bien avant muy sekk ak maire bi genre wax yi ak genre sekk yi mu sekk ak moom nee na ay jamono xelam da daan nekk ci maire bi donte na ko yàlla baal maire bi goroom la moo ko may doomam mais nag nee na su ko maire bi musaana woon ginnaaw nee na day xool maire bi ba pare naan ay waay kii jekk na de nee na loolu la daan wax nee na nag ndax wax dëgg fa yàlla maire bi moom su la wonee ginnaaw noo def nga bàyyi ko xel boo nekkee góor yàlla dëgg ndax nag nee na maire bi dafa jekk a jekk ba egg ci lool